asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata fukki fan ak juróom-ñett ci weeru diggi gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-benn fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett nag bokkul ci limi fàtt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom bu dee bisub talaata bi liñ ciy caat rek watandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañuk sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem say mer allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawwilu aafiyatik wa fujaati niqmatik wa jamii soxatik xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne musiba dana dal ci kawam mu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajurni fi musibati wa axlif li xayran minha lu dul ne sunu borom dana ko yoolal ca musibaam boobee te wuutala ko aw yiw xadis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal juróom fukki simili ak juróom gee juróom-ñetti waxtu ci guddi wu tegal juróom benn simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu ci suba wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di soo juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal juróom fukki simili ak ñett yal na nu yàlla nangul te nangul leen amin